asalaamaaleykum wa rahmatullah seen xarit la Bai Njalah fii si rapajo tey nag ma bëggoon a wax ak ndaw ñi ndax bëri na yu ma gis ñu xewal jamono ji neexu fi woon bi may doon gune waaye lépp ak waajur yi ndax nanguwuñ leen a jàngal diine wala ku ci jàng diine du barke ndax sëriñ daara ba fanweeri dërëm nga koy jox private study teacher ba nga koy jox yetti junne alquran nag moom ku ko tuutal doo mën a am jàmmi àdduna moo tax seen gune yi kenn mënu cee def lu baax xamuñ dara lu dul ñaari mbir Snapchat ak WhatsApp koo ci wax mu gàddu portable am yëkkati ko ba ci kaw machine bi jox la làmmeñu xaj mbaa bakkanu bukki nga ne fa di manière mel ni nag wu am sida vidéo kay boo demee ba di ko film da ngay def lu jag wala boo demee ba musiba dal la ngay def ay manière sax nga def benn kanam nit ñi xam li ngay def lan la waaye fa la ñuy ne naan affaire internet bi gay xewal lañ war a tëj ndax moo yokk fitna wi fa ñuy xaar ba diggi guddi ñu jënd crédit mbaa wegabyte dugal seeni téléphone toog seen kaw lal di composante si hàngale xale bu góor bi bind yónnee ko ne ko I wish you were here gune gu jigéen gi delloo ko ne ko me too ñu daal di waxtaan joxante dat d'accord ci lëkkaloo gi war a am ñun nag bi ñuy doon daw ku amoon femme bu xaw a tooyal sa xol nga bëggoon koo gis da nga dox lu mat fukki kilomètre boo amee chance teg ko bët waaye loolu jeex na fi ndax démb la benn màggat ànd ak sëtam bu jigéen ñëw sama kër ne ma sëñ Njalax man de dama jaaxle woon bëggoon a waxtaan ak yow ma ne ko mbaa jàmm mu ne ma jàmm la du jàmm ma ne ko maa lay dégg mu ne ma sama sët bi la yàlla dogaloon mu àndoon na benn waxambaane ñu naan ko Pa Idi Sarr seytaane man leen ñu def yëfi xale mu jëlee ci biir ma ne ko soxna si ëmbalante du yëfi gune kii magam jëmm la lim def moo ko tey xale bu mën a dem ba d'accord ci wéetoo góor gis ay awraam xàmme ni lii awray góor la nga ràccu ne fa di hëbëba bi naan you know I was thinking we take it a little slow it has to be natural because it's kind of my first time in shit and I want it to be special ñu continuer nekk ci li neexut yàlla mu jëlee ci ëmb teg ay waajuram fitna màggat wi daal di ma ne waaye Serigne Njala xam nga yii nii daf dee mun a xew xale yi seen diggante moo tax olof Njaay daf dee wax ne su xale yi buggante rek nga try nga si dee def lu gaaw ma ne ko yoo xamoo li olof Njaay wax ndax olof gi ngay làkk baaxut olofu kombo la nga di ko bat-batee kenn xamul li ngay wax lan la xale yi nag kenn xàmmeetu ci islam ndax dematuñ daara liñ bëgg seen xol mooy musique ak caméra selfie musique woo xam ne fa lay waaje ne naan aga brazana lana fegi ne fagone fana ina kana fana hana fina làkk ndongo yu bon yoo xam ne daanaka kenn xamul lu ñuy wax lan la ñoom li ñuy def sax xamuñ ko waaye man bettuma ndax si axiru zaman lañ ne caga nag moom caga la rek bii làqu di dem si néeg bi raan ñaan ak bii taxaw ci mbedd bi ñëpp a ci am ñàkk classe kenn amu ci feem démb laa dugg si internet bi am benn femme bu composé ay netaal yoo xam ne kàppi neen la fa def yónnee ma ko ma daal di bind delloo ko ne ko netaal yi ma yónnee jot naa ci ubbi naa ko ba gis ñaawteef gi nga ci def waaye santiruma dara sama yaram ndax man affaire da kàpp yi ngeen di jaay nii waxambaane yu yembar yëg borom ceinture yu oyof yi lay yëngal man balaa ma mën a ñaqatal mais yëg yaram wu diis ma lay fekk sa pooju ndey bu ngeen bëggut a dem xaajana nag man bëgg naa dem kon boog ma emale kàddu yi foofu di ñaan yàlla aral ñu suñ ndaw ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah